حاجاتي. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيق إلا بالله حولك يا معين وبك نستعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ñu nuyu mbokku téléspectateurs yi mbokk ñi nga xam ne ñoo ngi topp chaîne bii di Serigne Babacar Diop TV di leen nuyu kenn ku nekk di la jox loxo fa nga nekk di kat ak yéen ci njariñ ñuy faral di indi di leen ko baaxee nga xam ne xawoon nañu gën a indi lu mel ni xeetu garab yi ndax lu ci gën a bëri léegi dañuy indi ci wàllu askar yeeg wàllu yooyu fànn woowu waaye tey moom yoon wi ñu indi mooy bisaab bu xonk nga xam ne dafa bëri ay njariñ trop baax ci góor baax ci jigéen moom bisaab bu xonk bëri vitamine te baax na tam aussi si deret day raxas deretu nit bëriw ko nag ba mu ëpp dana waral nit ki dem ba anémie waaye loolu tubaab day wax ne tout excès est nuisible kon nit ki dafa xam nu mu koy jëlee rek bu ko defee mën na ko defar di ci naan kaas suba kaas ngoon ndax bisaab day déshydraté day tax doo déshydraté day tax doo déshydraté maanaam doo manqué ndox day lay may appétit ngay naan dana waral itam infection yu bari yi nga xam ne infection urinaire yi nit ki bu koy naan góor gi bu koy naan surtout buy tëdd day rax na xam dana tax infection urinaire yi du ko gaaw a dal wala yenn cancer yi nga xam ne canceru feebar yooyu la. bisaab bu xonk lu baax ci ndoxu siti la ndax am na ñoo xam ne dañ koy boole ak ngéejaan reenu ngéejaan ak xobu bisaab yi mooy bisaab bu xonk bi boo defee wal ko fexe heure boo xëyee naan ci kaas dana dindi siti bu nekk sa yaram ba mu set bu dee hémorroïde la moo xam interne moo xam externe la day faj hémorroïde bi. bisaab bu xonk itam danañ koy fajee prostate ndax ku am bisaab bu xonk fexe am fuddën walaale ko ak fuddën bu ko defee garab fuddën soo ko walaale ak reen fuddën bu ko defee loolu lu baax ci prostate la ba tey itam ci jigéen ñi nga xam ne dañuy bëril di am perte blanche wala jigéen ñi nga xam ne dañuy bëril di loolu ñuy wax trompe bouchée bu day naan bisaab rek mën na koo saafara waaw bisaab bu xonk baa ngi noonu lu baax ci raxas prostate la raxas vessie lu baax la tam ci antibactérien lu mel ni yenn feebar yi sooy naan bisaab bu xonk bi da koy dala ci dimbale comme ay gonocoque si ay gono rek yooyu moom la ay chaude-pisse kon bisaab bu xonk bëri na njariñ kon njariñ yooyu ñu ci indi dana doy nit ki bu ko defee liñ ko ci wax yëpp mu gis ko ndax fi ne déglu lu bëri maanaam xam tuuti te jëfee ko day gën a am solo kon moo tax ñu yemale foofu rek ba beneen incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. moo di boroom dalaa'ilul xayraati yitteem lu dul ku ñëw mu faj aajaati